ok jërëjëf Malick lii jàlloon na fi bu yàgg waxoon nañ ci yaakaar naa xasida taxmis astaxfirullah taxmis mooy juróomeel ba taxmis loolu firi juróomeel ci xarut xam nañ ko ci adab maanaam xasida taxmis cosaan li tilmisaan yi moo ko defoon mooy cheikh suyux la ñu war a xabale Abu Madian Abu Madian nag yàgg na ci awliya yàgg yi la xutba la woon 509 ba 594 ci la doon dund ci hijri ci gàddaay gi kooku yàgg na juróomi téeméer ba ay maanaam daal ay imaamul xasaar yi daal tuuti la ko xasaar yi jiitoo moom moo jiitu sax maanaam yàgg na daal kilifa la daa defoon na benn xasida goo xam ne yëpp astaxfirullah tàmbalee lu mel ne ndorteel xasida gi bëy doom bu njëkk moo doon astaxfirullah mujjil firki fi dolami adaaxu baabi meeta yaari multatimi astaxfirullah munjil mustajiri bihi ida alama fi durru min al alami astaxfirullah xafaara zunubi liman bilin kitaari ata wa dulli wa nadami astaxfirullah sataara al xuyubi ala ahli al xuyub munjihi min al niqami astaxfirullah min nutqi min xuluqi wa shayni sha'ni min shakli min shiyami astaxfirullah min sirri min alani wa min taqallubi qalbi ibtisaami fami astaghfirullah min sam'i wa min basari wa min damiri wa min fikri min kalimi noonu la ko defee ba xasida gaagi béy boo astaghfirullah tàmbalee sëñ bi nag di ko def ko taxmis mooy béyitam bu béy bu mu doon moom ci moom yow da ngay wut ñetti béyit yoo xam ne dañuy bokk ak fi xàbbuwum bu njëkk jeexee masalan tey xasida gi mi ngi tàmbaleen ci astaghfirullah mujjil fulki fi zulami ala ubabi min at-tayyari multatimi gisoo xàbbu wu njëkk mooy astaghfirullah mujjil fulki fi zulami miim la yam yow da ngay wut ñetti xàbb yoo xam ne miim la ñuy yem comme ni suñ bi ne wa baadu fal qalbu min ni yawma zu alami min kasrati zanbi wal afati wal xumami loolu wenn bayit daan ne fa xul zo tawbatin lillahi min nadami ñetti xàbb yi suñ beekoon di léegi nag ñetteelu xàbbam moom wi ko war a ñeente pour doo bayit mooy bayit mooy xàbb wu njëkk ci xasida ci santi mooy astaghfirullah mujj fi zulami léegi mu taxmis ko mu juróomeelu ko nag xàbb wi mujjoon ci bayit bi loolu tax yaa ko taxmis ñee daal da ngay wut ñetti bayit ñetti xàbb boog xàbb wu njëkk ak ñaari baytu boppam la sa xàbb wu ñetteel nga ñeenteel ko xàbb wu njëkk ci xasida gi nga bëgg a taxmis léegi nag xàbb wu ñaareel ci xasida gi bëgg a taxmis nga def ko mu juróomeel waaw comme boo ne wa baxtu fal qalbi min zulami sëñ bee ko wax min kasrati zanbi wal afati wal xumami sëñ bee ko wax muy bayit faqul zaata billahi min nadami sëñ Tuubaa muy xaaju bayit léegi nag ndorteel bayitu xàbb wu njëkk ci bayitu wi njëkk ci xasida gi mooy astaghfirullah min zulami moo mot li ñetteel ba doon bayit léegi nag xanaa xobaa mi na teemul tati mi kii ñu way xasida rek moo ko tax muy xàbbu mujj moo doon taxmis mooy juróomeel bi noonu la demee boo jël baytu ñaareel bi Abu Madian dane woon astaghfirullah munjil mustajiri bihi ida alama bi dur min alami léegi moom xàbbu mu njëkk fu mu jeexe bii xóola jeexe kon si mbir ñett xàbb yoo xam ne ay xóola jeexe si mbir ne kon gis mi da'ifun li asxaamin taxullu bihi wa baana duri wa qalbi ghayru muntabihi loolu doon aw bayit daan ne fa xultu mustaghfira ba aluzu bihi loolu di aw xàbb wu njëkk mu ñeenteele ko xàbb wu njëkk ci bayit bi te mooy astaghfirullah mu ji musali bi léegi nag xàbb wu ñaareel ci bayitu Abu Madian bi moom la sëñ bi def muy taxmis mu juróomeel moo tax boo leen téere nga bind mbir mu xonq mooy ida alam bi dur min alami noonu rek lañ ko topp ba mu jeex waaye xasida gi astaghfirullah gi gu siiw la gu yàgg la sëñ bi da koo tax bi waaye di wut ci sànni wallahu taala alam bi sawaab